auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. waaw ñu fas yéene góorgóorlu rek ci waxtaan bi donte sax ndeysaan jubluwuñu waaye nag ñuy góorgóorlu si rek tey ñaan Maam Cheikh mu dimbali ñu si bu baax. waaw dimbali ñu si baax ñu ngi tëb nag bu baax a baax kàddu yi lépp lu si dëng rek xam leen ni ñun ñii la ñoo mun ta wax waaye lu si jub rek ci baaxu Maam Cheikh Ibrahima Fall la. waaw ñu jublu si rek sant Maam Cheikh Ibrahima Fall ndax moom day leen na waaw Maam Cheikh Ibrahima Fall moom kenn la. waaw ndax dañuy adoom li xel di xel yi la ci ginnaaw loolee man mënuma daj doom adoom dañ may yëg te lu ñuy yëg kuñ ko yëgul ana noo koy yëgee. waaw kon nag Maam Cheikh Ibrahima Fall dañ koy sant ci loolu ndax ki nga xamante ni ndeysaan defaloo ko dara waaw mosoo ko defal dara sa àdduna waaw nga xëy rek ndeysaan mu def nga koy yëg di ko dund nga xam ne yow mii kat dangaa bëgg jëmm ju tedd ji di Maam Cheikh Ibrahima Fall loolu lu ko gën a kawe dafa amul. waaw loolu lu ko gën a kawe dafa amul te Maam Cheikh kat ak njabootam moom mu ko tànnee daa yéeme ndax fa yonent bi tànnee Sëriñ Tuubaa ñëw tànn ci li yonent bi tànn Maam Cheikh dafa ñëw tànn ci li Sëriñ Tuubaa tànn muy ak njabootam. waaw ak njabootam nag nekkul ñi nga xamante ni si moom lañ bàyyeekoo ci zaahir déedéet waaye ak njabootam mooy ñi nga xamante ni dañ ko bëgg gëm ko di ko liggéey ñëw bokk ci yoonam wi yoonu Baay Faal di ci góorgóorlu nekk ay Baay Faal ñooñu mooy ak njabootam. waaw te it Maam Cheikh moom day lu kenn xamul daal day lu kenn xamul ndax ki nga xamante ni dafa ñëw xàmmee lëndëm maanaam xàmmee kër ci biirub lëndëm kooku ku koy tëkkalee keneen dangay nax sa bopp rek. waaw te Maam Cheikh nag moom kenn la ndax moom ndeysaan moom moo wane Sëriñ Tuubaa nees lañ koy toppee moo wane ak taalibe. waaw ak taalibe nag mooy lépp ndax taalibe moom lay képp ku baax rek moom la lay jàngal yonent yi fi ñëw yépp taalibe képp lañ ñuy jàngal nees lañ koy amee muy ay teggin te Maam Cheikh loolu la ñëw yeesalaat ko wane ko nag ci topp Sëriñ Tuubaa mi nga xamante ni lu kenn xamul la. waaw Sëriñ Tuubaa moom lu kenn xamul la loo xam ne nag moom kenn xamu ko nga gis koo xamante ni dafa jóge fee kenn dégg ko kenn mësu koo gis ñëw wane la ni la kii kan ñi nga koy toppee ngeen nga jëriñu ci leer yi mu àndal kon kooku noonu maanaam képp ku gore rek moom nga war a sant. waaw képp ak ku mënti doon foo mënti nekk Maam Cheikh Ibrahima Fall nga war a sant ndax dama naan mag rakk bu demee ba jox cër magam Maam Cheikh Ibrahima Fall moo tax doom bu demee ba jox ay cër waajuram Maam Cheikh Ibrahima Fall a tax ndax teggi ñi ngay gis kat léegi ñu di ko wane sujjóot ak lu mu ci manti doon nit toog ci kaw yow nga toog nit toog ci kaw yow nga toog ci suuf lem say tànk wormaal ko loolu ci Maam Cheikh Ibrahima Fall la bàyyi ko. waaw kon nag képp ku ñuy wormaal ak foo mënti féete ci àdduna bi ñu lay wormaal war nga kaa sante Maam Cheikh Ibrahima Fall. waaw war nga kaa sante Maam Cheikh Ibrahima Fall ndax kenn la daal Maam Cheikh kenn la. waaw day lu kenn xamul moom Maam Cheikh. waaw moo tax nag ñu war a gën a góorgóorlu rek incha allah donte ndeysaan Maam Cheikh dafa wax ni adoom saa yoo demee ba yëg ni am nga taalibe rek ñàkk nga ko kon nag ñun nañ sax ci sàkku taalibe rek te xam ni buñ yëg mukk ni ñun ñi am nañu ak taalibe ndax ak taalibe moom du lu ñuy am lu ñuy sàkku la ba keroog ñuy faatu rek. waaw lu ñuy sàkku la ba keroog ñuy faatu suñ ko xoolee foofu rek ndeysaan seytaan duñu këf mukk. waaw ay teggin nag moom ndeysaan du doy daal loo si gën a am rek mu gën a baax. waaw dañuy ñaan Maam Cheikh mu gën ñu see dimbali bu baax. waaw mu gën ñu see dimbali nee na it wax na it adoom bu demee ba mujjug jamono daayira yi dinañ mel ni mbootaay jàkkay mel ni waañ fu nekk baatub laa ilaha illallah di fa jóge te xamoo looy lay ëllëg. nee na adoom dajale mbooloo te xamoo foo leen jëme bàyyi leen fa te xam fa nga jëm moo ko gën. nee na bu boobaa ku nekk naan mën a tudd yow. nee na su boobaa yéen murid yi na ngeen sa moytu juróom raamal ku bàyyiwul la xaraam jébbalu si kuñ jéggalul sonal ku noppaloogul sukkal ku sukkandikul si yàlla topp ku bari pexe te jubal. waaw ndeysaan te jëlee nañ tamit si Baay Njaga Jóob mu ni Maam Cheikh Ibrahima Fall nee na adoom bu leen jaamu sant. waaw bu leen jaamu sant
diw laa sant rek lum la digal nga def lum la tere nga bàyyi nee na déedéet nee na ku ñu yar tarbiya ko kooku ngay topp ci moom ñu jël liñ defoon ci moom def ci yow bu leen jaamu sant doom waaw kon nag maanaam wax ji moom daa mata bàyyi xel ndax fi ne jamono ji daa yéeme lool mais dangay dégg koo xam dañ naan Fall la sant rek yow nga dégg ni Fall googu rek la sant xamoo Fallam gi fu mu bàyyee ko rek nga ñëw jébbalu ci moom wala Mbàkke la sant rek nga ñëw jébbalu ci moom waaye ak sëriñ nag deesu ko tànn ci aw sant wala aw tur déedéet liñ koy tànnee mooy ak mu lenn la kii kat mën na laa yóbbu ci yàlla mu lenn la kii kat maanaam mën na laa dimbali mën na laa defar waaw defar gi ñuy sàkku nga xamante ni mënuñu ko defar suñ bopp ñu koy sàkku ci sëriñ mu dimbali ñu yeggale ñu ci suñ borom waaw kon nag buñ jaam mukk aw sant buñ topp sant rek waaw kay waaw ginnaaw loolu it nee na adoom baax ab sëriñ de baax jëf moo ko gën waaw yow nga baax ab sëriñ say jëf baax a ko gën ndax wax dëgg yàlla lu sa sëriñ baax te yow kat yaa ngi ci àdduna di jëf ju safaan boo demee sa bàmmeel kat yaa ko teg sa bopp kon nag maanaam nga jëf ju baax nga xamante ni ëllëg dina la jëriñ kat loolu mooy li gën waaw kay moo tax mu ne aadam nit ku ne mën naa tappale ak di lal ay pexe ba jëgal këru àddunaam waaye mun la tappale ak di lal ay pexe ba jëgal këru àllaaxiraam waaw te doom nit ku ne mën naa def ci biiram lu mu jëful waaye sa biir bàmmeel loo fa jëful doo ko fa fekk waaw kon nag maanaam kii waan daal wax jooju lu mat a bàyyi xel la daal ndax dafa yéeme waaw maanaam nit ki moom mën naa def lu ko neex ci àdduna na def lu ko neex waaye boo faatoo rek di nga xamante ni fa nga jëm moom kenn du fa taxaw di la layal wala leen loolu sa jëf képp nga fay fekk waaw kon nag kéemaan la maam Cheikh moom ay waxam lim laa wax rek ci téere Sëriñ Mor Abdoulaye Fall Ndar mu ni adoom su ngeen doon ay yaaram lu ma wax dangeen koy bind waaw ndax sama wax am na njariñ waaw te waxam ni moom masha Allah far yàlla wees na am njariñ moom wax dëgg yàlla waaw wees na am njariñ maanaam mu ni adoom wërsëg bu ñu wëree sëg yi moo tax sëg yi mooy bàmmeel yi nee na ba def nit ki ci biir ba ñëpp dem wan ko ginnaaw lañ ko bàyyee moom la moom muy lim jëfaloon sëñ Bàmba waaye lam bàyyi ci kaw suuf loolu moomatu ko waaw moo tax mu ni aadam julli yër sa bàmmeel la soo siggee daway wuti loo ca def waaw soo siggee rek daway wuti loo ca def mas na ni aadam su dee julli mooy tax a fàttaliku yàlla ku sëlmal dañ la war a rey ni doom néewuma fàtte yàlla de waaye fàttaliku yàlla mooy bàkkaar ndax doom ana fan nga war a fàtte yàlla bi di ko fàttaliku kon nag maam Cheikh Ibrahima Fall maanaam ñun fiñ ko teg daa weesu loolu maam Cheikh ci boppam de kenn xamul lu mu doon waaw maam Cheikh dafa kenn xamul lu mu doon ndax koo xamante ni xelam du jug ci yàlla mu jëmmam léppam yàlla léppam dafa dellu ci yàlla kon maanaam kéemaan la daal waxam ji daa mata bàyyi xel ndax njëriñ képp la waaw dañ siy jëriñoo képp waaw te maam Cheikh tamit dañoo jàngal loo xamante ni dafa am solo loo xamante ni dafa manqué lool ci jamono ji muy ngor waaw gore nag moom mënut a weesu lii muy Sëriñ Cheikh Fall Mbawar lañ ko jëlee mu ni Sëriñ Tuubaa moo wax maam Ibra Fall maam Cheikh Ibrahima Fall daal ni Ibra Fall di yëm na ak ngoram waaw ndax damaa dem ci saa borom mu ni ma ki la nekkaloon ci naaj bi ba nga nekk ci kër gi bala ma laa fay na ñëw bi mu woowee maam Cheikh Ibrahima Fall dani ko yàllaa ngi yonent baa ngi yaa ngi maam Cheikh Ibrahima Fall daal ni ko Mbàkke jàppal ci ñoom yow mi nga xam ni yaa leen xam man ma yem ci yow waaw sëriñ bi daal ni ki leen ku ma fa yóbbaale woon de danga ma fa wàcc jàpp leen muy yàlla ak yonent bi moo tax mu ni yéem naa ngor Ibra Fall ak jomam waaw sëñ Cheikh Fall Mbawar wax na it ba tey ni ngor mooy tax loo wax muy dëgg ci yow jom mooy tax jom mooy tax bu mettee doo daw waaw kon nag ñu gën a bàyyiwaat xel rek waaw xam ni moom maam Cheikh kéemaan la waaye it ñu gën a bàyyi xel tamit Baye Fall ndax maam Cheikh dañu Baye Fall ñett la si kàttanu yàlla sàmm say cër liggéey joxe waaw liggéey joxe la wax ndax ndeysaan kéemaan la dañ cee rax lu ci bokkul Baye Fall nekkul ay njëñ
wala solo ba diis kenn xamut nday ndurool ngay wër ci marché di yalwaan ak lu kenn xamul déedéet Baay Faal weesu na loolu waaw Baay Faal du ci biti ci biir la waaw Baay Faal du ci biti ci biir la waaw biir nag moom dina set a set ba nga xamante ni day feeñ ci jëmm waaw waaye nag dañoo jëlee ci sëñ Cheikh Mbay Yaaram ibnu sëriñ Yaaram Mbay nga xam taalibe Maam Cheikh Ibrahima Fall bu nga xamante ni bu daan dem ci sëriñ Tuubaa lu ci ëpp moom la àndal ndax sëriñ Yaaram Mbay moom waaw xam ni Maam Cheikh Ibrahima Fall lu ci ëpp moom la àndal bu daan dem ci sëriñ Tuubaa ndax Maam Cheikh bu jàkkaarloo woon sëñ bi rek moom sëñ buy wax moom dootu xamante fu mu nekk moo tax sëñ Cheikh Yaaram Mbay moom moo daan toog ci wetam nga xamante ni bu génnee li sëñ Tuubaa wax lépp da koy waxaat Maam Cheikh Ibrahima Fall waaw loolu nag li ko waral nag mooy maanaam bëgg gi mu bëggoon sëriñ Tuubaa ak kawe gi ak leer gi nga xamante ni moom la sëñ Tuubaa àndal moom la Maam Cheikh Ibrahima Fall àttandutoon waaw kéemaan la waaw sëñ Cheikh Mbay Yaaram moom ibnu sëñ Yaaram Mbay nee na Baay Ibrahima Njaay taalibe Maam Cheikh Ibrahima Fall la woon daa xëy bis gàddu ay mbuusam di yalwaani ba nga xamante ni woomal na mu ñëw guddi ci njaareem ci fenêtre bi nga xamante ni moom la Maam Cheikh Ibrahima Fall daan ubbi di wax ak nit ñi ak di nuyoo ak ñoom foofa la yegsi nag daal di teg saako yi nga xamante ni pepp ñoo ci nekk yi ay ginaar yi ay matt waaw ba noppi daal di jël xaalis def ci poosam waaw daal di toog nag ci fenêtre bi xaar nag nga xamante ni bu Maam Cheikh Ibrahima Fall ubbee fenêtre bi rek moom mooy njëkk a nuyoo waaw bi Maam Cheikh Ibrahima Fall daal di ubbee kii bi fenêtre bi ñu ne ko Baay Ibrahima Maam Cheikh di ubbi na mu daal di ni bërit daal di làmb jibaam làmb poos bi li ci nekkoon yëpp mu nuyoo ko Maam Cheikh Ibrahima Fall daal di jël ginaar yi nag sayu matt wi saako yi daal di jox Maam Cheikh Ibrahima Fall Maam Cheikh ni ko Ibrahima lii yëpp yaa ko fi indi mu ni ko waawoo Fall Maam Cheikh ni ko Fall mu ni ko Maam Cheikh ni ko foo ko jëlee mu ni ko Fall dama kaa ma jaari woon rek mu ni ko lii yëpp yaa doon wër di wax kuy joxe ngir yàlla ñu naan la am yàlla jox la ba mu toll nii mu ni ko waaw Fall Maam Cheikh ni ko xalaas bu àllaaxira suñ borom di fay ñoo ñee di wax am yàlla jox la bu leen fayee ba noppi yow bu boobaa looy fayeeku mu daal ni cell waaw mu daal ni cell Maam Cheikh ni ko liggéey leen liggéey gu wër kat may ngeen liggéey wër kat waaw kon nag wax jooju buñ ko bàyyee xel mooy maanaam di wër di yalwaan waaw di ñëw di yóbbul sëriñ bi loolu amul njariñ ndax li gën a am solo li nga yóbbu mooy loo xamante ni yaa ko ñaqal sa bopp waaw loo xam yaa ko ñaqal sa bopp yaa ko liggéeyal sa bopp ñëw jox ko sëriñ bi loolu ëpp solo ñu jox nga jël alal keneen di ko joxewaat waaw maanaam li mu war a dindi si yow dëgg-dëgg sax du ko dindi waaw kon nag joxe àddiya maanaam fi lépp lu ñu digal rek suñ njariñ la waaw donte day nduru loo xamante ni dañuy lor loolu du saytaane rek la waaye lépp lu ñu digal rek waaw te ndigal la jóge ca kam war a jóge muy ndigal lu weer loolu lu du jëriñ ñu rek du ko def ndax li muy saafara ci ñun ak li muy dindi si ñun moo tax ñu digale loolu kon nag ñu gën a góorgóorluwaat gën a sàkkuwaat ak taalibe rek xam ni yoon yi mu mayewul day jaay waaw te kuy jaay moom faaw nga am kuy jënd faaw nga am njëkk waaw ok kon nag noonu la ñuy sàkku ak taalibe rek ni ko Maam Cheikh waxee tey sàkku bu baax yàlla nañ si Maam Cheikh Ibrahima Fall dimbali gën ñoo yëgal boppam gën ñoo dimbali ñu gën kaa yëg gën kaa dund gën kaa bëgg waaw saa su ne waaw tey ñaan bi def ñu dëgg-dëgg Baay Faal waaw ko ñaan baax mu saxal ñu daal ci jëmmam ji yàlla nañ gën a jeex tàkk si moom waaye mi ngi ziaral bu baax di tuwaat bu baax si kàddu yi lépp lu si jub nekk ci baaxu Maam Cheikh Ibrahima la lépp lu si dëng it ci ñun la ñuy tëb bu baax a baax jërëjëf